waxuma néew kàttan de tële complètement ki nga xam ne dem na ba mënatul dara yëgatul dara ci jigéen kooku laay jox tey jii lu koy faj ba mu wér peng insha allahu taala. dal leen jàmm seen chaîne YouTube Luc Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. mbokk yi nag beneen bii ci topp am na solo lool ci góor ñi yéen suñu mbokki góor ñi tey moom li ma leen di jox mooy luy faj ku yoom ba pare ak ku tële waxuma néew kàttan de yoom complètement waxuma néew kàttan de tële complètement ki nga xam ne dem na ba mënatul dara yëgatul dara ci jigéen kooku laay jox tey jii lu koy faj ba mu wér peng insha allahu taala. waaw góor gu yàlla def mu yoom wala góor gu yàlla def mu néew kàttan wala góor gu yàlla def mu tële ci wàlluk sëy insha allahu taala lii may bëgg a wax bu ko defee dana wér bu ci yàlla àndee waaw. léegi nag lii may bëgg a wax lay bind téere takk wala mu bind ko saafara boole kook reeni déem bukki reenu kekk ak reenu senjang di ko naan suba ak ngoon lan lay bind al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksiboon nee na nga bind ko ñeent fukki yoon ak benn 41 fois nee na nga def ko téere takk ko bu la soobee wala nga boole ko ak lii ma la wax nee na di ko naan ka suba ak ngoon wallahi alxasim nee na loo tële tële ak loo yoom yoom ak loo néew néew kattan dafay saafarawu complètement te aay bi loolu moo ko tax a jóg ngeen bàyyi ci xel. beneen bi ci topp nag ma baaxe leen li nga xam ne dafay waral néew kàttan ngeen moytu ko Amady Ndiaye lii may bëgg lim bokk na ci yi gën a bon ci góor te day waral néew kàttan maanaam xiif ba noppi di sëy dafa bon lool dafay waral néew kàttan wala sonn ba pare di sëy wala ngay sëy ñaar ba ñetti yoon ci guddi gi loolu it baaxul li gën a bon nag mooy nga mer ba pare di sëy loolu bokk na ci li gën a bon psychologiquement bokk na ci li gën a bon ci wàllu kàttan yi yëpp baaxul ci sëy bokk na ci itam li gën a bon mooy fanaanoo sobe sëy ak sa soxna ba noppi au lieu que nga dem sangu ji farata nga fanaanoo ko ba xëy suba loola it baaxul boo sëyee sëy bu bari nag li gën mooy nga daldi sangu fa saasa moo gën ndax fanaanoo sobe dafay tëj wërsëg complètement Amady nit bu dëkkoo sobe maanaam sanguwul farata wala muy fanaanoo sobe billaay waxuma la ñi xam de waaye mbooleem sëriñ si xam dara ci àdduna bi bu ñu àndoon ak jinne yi xam dara ci àdduna bi ñoom ñëpp di la ñaanal du tax nga am wërsëg parce que nit ki li fekk sobe mi ngi ci aw yaramam cangaay buñ la man di jox ci àddina nga sangoo ko du la amal njëriñ parce que xam ngeen ne alxuraan moom du tegu ci kaw sobe waaw moo tax dee leen sangu farata ba noppi am na solo waaw. am na mbokk yu bari yuy laaj groupe whatsapp bi groupe whatsapp soppee Serigne Mamor yi Serigne Fallou Ndiaye moom mooy président bi maa ngi koy seen ci live TikTok bi moo bind Serigne Fallou PDC léegi groupe whatsapp bi ku ci bëgg a bokk da ngay woote ci 77 096 32 58 77 096 32 58